asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonantoom bu tedd sallallahu alayhi wasallam ñu leen di nuyu leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla dolli tawféex ak wér ak jàmm si réew mi comme ni ma la ko digale woon léegi rek si direct bi sax am ku dugg si biir direct bi laajoon ma lu baax si wàllu korte man leen dinaa leen jox lu baax si korte mais naa leen boole lu baax si fettu saalum muy cadeau bu ma leen di jox def ko addiya bu dee wàllu fettu saalum la li may njëkk a joxe mooy garab benteñe mooy le fromage bari na Cees bari na xombol garab bu njool la te yaram bi am ay dëgg yu dijj dina dëgg yooyu boo ko walee bu nekk sunguf weer ko wal ko bu nekk sunguf di ko sangoo dafa baax si fettu saalum lu si baax a baax la benn garab di leen si tegal mooy pourtul xob yi ngay jël nga baxal ko di ko sangoo moom it day faj fettu saalum bu dee korte nag garab gi nga telli moom ngay wut telli garab bu doy waar la ko toxique sax moom kenn du ko naan mais danga koy sangoo day wut xas mi wala ko mu nekk sunguf nga baax ko di ko sangoo kooku fu mu fekk korte incha allah wala bi fa lay yem bu dëgëree bopp dëgg nag boo nag wàllu baatin da si am yoon ñun nag daañ si def ay ñaan si xam suna xaaf am na mbóot foofu bu tëbi dañ koy faje loolu mais nag lu si mën a doon rek wàllu korte wala fettu saalum da ngay teel a jukk ndax nu muy toll rek mën na laa gañe yàlla daal la dolli wér te ngeen di faral di def nag 50 basmala den ko faral di jàng heure bu ngeen ko mënee rek kooku dafay aar kaaraange gu doy waar la bismillaahi rahmaani rahiim juróom fukki yoon bu leen sàggan di leen ko def si kàttanu yàlla tawféex rek ak jàmm lii maa leen ko may danaa ñëwaat ak yéen si beneen jamono jërëjëf